difficulté yu metti defo na ni dom magge am nga fo tek sebeut wante visite bi nga xamni amul dara. Elle a accepté d'être ma copine. Oh là là. Mo suma nexé dem sa xew ba lambar lambaré sama xaliss suma nexé passer passer sama xaliss nañ ma woyé kuma ala nexna ma bëgg nako mom lay namo man dem re dal ben gardien lay bëggantel waaw yaay ni dé du ci dal